jàmm ci xibaar dooree ko nag ak geste bi nga xamee ni premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko daal na koy def jëme rek ci kii di Kouthia Show di ko xam ne jamono ji ñëpp ràññee nañ ko lool moom Kouthia nag mu nekk ko xam ne dafay bégal Sénégal yi jamono ji nag moom Kouthia Show nag ci ay maanaam ay wàllum toppandoo yoo xam ne daf koy amal jëme rek ci télé boobee di TFM mu ñëpp ràññee ko bu baax a baax moom nag maanaam ay weer kenn gisu ko kenn dégg ko moom Kouthia Show dara warul ko lu may nag tawat joo xam ne daf ko dugg tax nag mu daal di occupé jamono ji nag daal di koy yàqal liggéeyam bu bare bari moom nag ginnaaw bi ko Sénégal yi gëjee gis premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko daal di yëkkati alalam daal di koy def ci jëmmi ji di Kouthia Show ngir rek mën koo daal di génnee ci jafe-jafe yi mu nekk maam daal daf koo jël en charge ngir rek faj ko ba mu wér mën a dellu ci ay activité am loolee nag nekk geste boo xam ne jamono ji sénégalais ñu ngi daal di partage yooyu image fu nekk di sant premier ministre bu Sénégal ak di gërëm ci jëf ji nga xamee ni daal na koy def ginnaaw nag ñu gisoon mel rek ñenn ñi ay jegeñaaleem moom Kouthia doon ko wax nekk nañ ko daal di taxaw dimbali ko rek ba mu daal di wér mën a dellu ci ak njabootam waaye itam dellu ci ay activité am di bégalaat continuer yi bégal Sénégal yi moom Kouthia premier ministre bu Sénégal daal na ko jël en charge ngir daal di koy taxaw ba mu génn ca mbir mu ni mel ñu wax ci keneen mu di rek combat ci diwaanu Sénégal ku nekk xam na ne jamono ji nag fan yi yëpp dégguñu kenn ku ca wax waaye itam ñu ministre bi ñu dénk wàllum armée bi mu di rek Jean Baptiste Tine moom nag ku nekk xam na ne waxoon na ne képp kuy takk der rek da ngay génn sa loxo ci wàllum sport maanaam ci wàllum sport bu ma ko waxee nag moo di combat lutte fii ci Sénégal ginnaaw décret ba nga xam ne nag daal nay juboon ginnaaw nag combat bi fi jóge ñëpp daal di koy ràññee nag ay violence yu métti daal ci am taxoon nag mu jël boobee dogal waaye nag mu mel ni ministre bi ñu dénk wàllum sport ni ki tey ji nag amaloon na ab réunion bu am solo ngir rek indi ay coppite waaye itam ay changement waaye itam ay programme yoo xam ne dañ koy lal ñeel li combat yi nga xam ne rek mooy am ci diwaanu Sénégal ngir ñu mën ko wéyal waaye itam indi ay programme ngir rek mën a invité yenn violence yi nga xam ne mooy daal di am ci combat yi ndax kat na muy amee doy na waar lool waaye itam ay violence ay di xaañ ak sànni xeer ak gaañante yëpp mën naa ñàkk ndax sport foo képp la moom mii daal kon jamono ji niki tey ji loolee bokk na ci li nga xam ne ñoom daal nañ koy waxtaanee rawat na rek directeur bu fi nga xam ne moo di directeur bu CNG moom nag jamono ji mu di rek Alhaji Malick ñoom nag jamono ji ñoom ñëpp rek daal nañu ànd waxtaan ngir rek indi ay changement waaye itam ay coppite ci li nga xamee ne moo di combat fii ci diwaanu Sénégal ngir rek ñu mën a wëyal waaye itam teg ko ci ay normes ay règlement daal di continuer seen ëpp li nga xamee ne moo di sport ñu wax ci keneen mu di njiital port autonome bu Dakar Waly Diouf Bodian moom nag daal na yëkkati kaddu ginnaaw nag bi nga xamee ni jamono ji nag am na ñoo xamee ne ci réew mi la ñu nekkoon doon sax-saxee alalu askan bi waaye itam toppoon ci ginnaaw ex président bi fi jógee di Macky Sall nekk ca diwaanu Maroc jamono ji nag di fa dund moom ak njabootam ak soxnaam moom Macky Sall Waly Diouf Bodian mi nag ñëpp ràññee nañ ko lool la mu xamle moo di alalu askan bi doo ko sax-saxee ba noppi bëgg a génn réew mi abal Sénégal yi wala sax kay nga jiimaa yolleeku di génn réew mi loolee mënul am benn yoon ndax kat gis nañ ki nga xamee ne moo di Mansour Faye mu bëggoon a génn réew mi te ku nekk xam na ne moom Mansour Faye jamono ji nag nekk na koo xam ne yoon dana ko woolu ndax kat bari na ay mbir yoo xam ne ña ngi ko ciy tudd mu laale ca lu mel ni Covid-19 waaye itam wàllum ndox mi nga xamee ne dégg nañ sax Ousmane Sonko ci gémmiñam mu tuddal ko boppam ci ne jafe-jafe yi ci am yëpp moom moo ko daal di waral kon lu ni mel tax nag Waly Diouf Bodian yëkkati kàddu di wax ne ñooñee kon daal nekkuñ ñoo xam ne dañ leen bàyyi dañ leen autorisé ñu génn réew mi donte sax am na ñoo xamee ne daal nañuy rëcc ci état bi jamono ji nag ku ci mel ni Mame Mbaye Niang ñëpp daal nañ koy ràññee jamono ji nag ku ci mel ni Lat Diop ñu téye ko waaye itam ki nga xamee ni moo di Farba Ngom ak Tahirou Sarr moom Lat Diop sax doon na ñaan li nga xam ne moo di liberté provisoire ay avocat doon ko sàkkul waaye mel ni rek rejeté nañ mbir mu ni mel maanaam juge bi ko war a def daal na koy lànk ba tëdd ca naaj ba kon moom day wéy rek des ca kaso ba moom Lat Diop lu ni mel tax nag kii di Waly Diouf Bodian njiital port autonome bu Dakar daal di yëkkati yooyu kàddu di wax ne daal kon état bi fi nekk ñoom jubal jubbanti la ñu woote kon nekkul benn yoon dañuy bàyyi autorisé nit ñi fi nekkoon daal doon lubat àllu askan bi ñu war leen a woo ci kanamu yoon ñu génne boobee xaalis kon nag jamono ji duñ leen autorisé benn yoon ci rek ñuy génn réew mi ci anam yoo xamee ne teguñu ko fenn képp kuy génn réew mi ñu téye la rek am na sa loxo ci lu ma taqee la ko waral du leen dul audit bi nga xam ne ñu ngi koy amal